ambition bi nga xamante ne am nañ ko pour Grand Yoff ambition bi amul fu mu yem dañu bëgg changer radicalement au visage du Grand Yoff ñu jël Grand Yoff def ko une commune moderne joxaat espoir la jeunesse de Grand Yoff joxaat espoir jigéenu Grand Yoff loolu moo tax ñu tuddee ko le Grand Yokkute pour Grand Yoff. mairie bii nga xamante ne moo fi ne foog naa ne xañ nañu programme yu bëri Grand Yoff loolu nag du lor ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mairie bi mais mu ngi lor population Grand Yoff. lu ñu daloon ci Mimi Touré nag du ñu dalaat ñun yow la ñuy wër te yàlla sunu borom comme may nañu la billaay wallaay fi mu munti ne ñun yow la ñuy bëggee dama ne Cheikh Bakhoum bu Seydina Mouhamed ñu jëlaat ni Cheikh Bakhoum bu Yeesu Christa parce que ñun catholique yi ñun njaago yëpp dañu loo bëgg. di am mbégte programme bi ñu présenté di ñaan yàlla moom mi nga xam ni moo amee ndimbal te ku ma dimbali nga xam ni dimbali na la suñu borom dimbali leen ba programme bi ñu mën ko réaliser. programme bi gis nañ suñu bopp ñun jeunes yi gis nañ suñu bopp étudiants yi gis nañ suñu bopp jeunes yeeg femmes yeeg ñëpp daal gis nañ seen bopp. c'est un cri de cœur des jeunes moo tax dinañ am changement incha allahu rabbi fii nekkatul fii fu ma jóg le 23 dina leer bu soobee yàlla ak yeneen bi fii Cheikh Bakhoum moo ko moom Benno Bokk Yaakaar moo ko moom te on va gagner largement. li ëpp solo mooy ñu jox ko mairie am nañu romb sànq ne suñu xol dafa sedd ma ni leen xam nga lu koy faj ñu ne man leen voté leen ko nañ ci jàpp voté ko parce que ku mel nii bu ñu rëccee ñu jommi ndax Grand Yoff bañ ko érigé en commune ba léegi avancé wul arrière commune yëpp a ngi avancé monsieur Bakhoum ñun artiste Grand Yoff am nañu yaakaar ci yow surtout culturel. Cheikh Bakhoum yaay suñu yaakaar Grand Yoff bu bees ak Cheikh Bakhoum. pendant 25 ans meeru Grand Yoff def fi dara bilan zéro am lu mu war a wax. damay laaj est-ce que pare ngeen waa Léona waa Daaru est-ce que pare ngeen pour teg ci programme bi ñu leen wan. beneen laaj bi mooy est-ce que mës ngeen am candidat bu ñëw teg programme nii wax leen ni lii laa leen bëgg a defaraat. beneen bi li fi gën a neex mooy amu fi xaste amu fi xuloo dañoo ñëw wax ak yéen programme mais ñeneen ñi lan lañ def amuñu programme di xaste di xuloo kon déjà yéen xam ngeen ñi ngeen war a tànn. Bakhoum ñëwal wax ak ñun sa wax a dàq sa wax a neex yaa doon wax mu neex. papa waxaatal loolu papa. Bakhoum ñëwal wax ak ñun sa wax a dàq yaa doon wax mu neex yaa doon wax ñu gis. tàcc leen loolu waay. lii ñu proposé dañu ko évaluer waxtaanee ko xam chaque élément fu muy nekk au niveau de la commune mais également xam ressources yi fan lay jóge. nous allons compter d'abord ci ressources su mairie bi dañu koy gérer autrement li fi xew cet amateurisme là mënul continuer di fi am au niveau de Grand Yoff. avec la coalition Benno Bokk Yaakaar dañuy professionnaliser la mairie on aura une vraie administration bi nga xamante ne dina mën a conduire projet yi mais mënuñu am mairie boo xamante ne mënoo conduire sax une maternité un projet comme une maternité mënoo ko sax conduire rez-de-chaussée donc loolu mu nekk loo xamante ne avec nous les choses vont changer complètement fii nag Sénégal bëri na lu ñu fiy wax ne lii dinañu ko def ñu ne non mënul nekk. Moi, au niveau de l'ADE, quand on faisait le data center, les gens nous disaient que c'était pas possible. On a fait le premier data center national au Sénégal. waxoon nañ ne que ñun au niveau de l'ADE mënuñu tabax un câble sous-marin
Afrique yëpp ñoo fi njëkk a def on a mis le câble sous-marin waxoon nañ ne que mënuñu tabax dans les 45 départements des espaces Sénégal Service des guichets uniques pour les populations def nañu ko en moins de 2 ans gis ngeen ma inauguré dans l'ensemble des départements du Sénégal donc nit da ngay am ambition boo amul ambition bul def politique demal nga toog politique du sa place donc suñu aînés yi on les respecte bien Khalifa def nañ seen temps ça c'est le passé nous c'est l'avenir et on veut construire ce pays et on va construire Grand Yoff et on vous demande de nous faire confiance. Madame